WPAT. The views and opinions expressed in this program are those of the producers, hosts, and sponsors of this program, and not of the station or the station's owners. Programme bi ki leen koy indil mooy Omar Mustafa di si ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT 9:30 AM. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Denc Réer ñu koy ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT ak Omar Moustapha Mbow. di leen di fàttali daara internat moderne bi nga xam ne mi ngi foofu ci Mamel te Cheikh Mbacke Sakho jiitu ko di ci def liggéey bu am solo képp koo xam ne am nga sa doom mu bëgg a jàngi foofu boo demee boo wootee ci numéro bi 77 369 00 00 dinañ la mën a jox programme yi nga xam ne am nañu ko foofu. bu fekkee ne da nga bëgg sa doom di nekk foofu di fanaan mën na nekk bu fekkee na nga bëgg muy wàcc di jàngi aussi mën na nekk di ñibbi bu fekkee na nga bëgg muy yendu tamit mën na nekk ñu ngi fay jàngale alxuraan bu sell di fi jàngale franco arabe am na ay cours anglais aussi. seen numéro mi ngi nekk 77 369 00 00 77 369 00 00 mbokk yi di leen di fàttali suñu bopp képp ko nga xam ne yaa ngi am looy laaj lu jëm sa wàllu diine loo bëgg a xam képp koo koy laaj ak ko mënti doon bu la tontoo ba pare laaj ko loolu mu la wax fan la ko sunu borom bi wax ci alquran ci ban suraat la nekk ci ban verset la nekk bu ko defee mu jaral la nga dem gëstu ko bu fekkee ne lu ñu wax la mu nekk ci alquran baqara ba naas nga xam ne loolu waxu sunu borom la bu fekkee ne da nga dem fekk loo ko fa nag nga xam ne loolu moom seen waxu bopp la ñu ngi leen koy fàttali di ko fàttali sunu bopp. Cheikh Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp émission bi jamono bu ne saa su ne di rafetlu bu baax waxtaan bi encore une fois macha allah jërëjëf Cheikh naka Sénégal Cheikh ba yéen a ngi si jàmm. macha allah Sénégal de xam naa ne comme li ma lay wax réewu coow la te réew la moo xam ne moom xam naa ne jamono yi xaw na yëngu. bu baax a baax a baax mais doy na waar nag quoi. dëgg la Cheikh ginnaaw bi ñu la sante pare ñi ngi lay jotali sant yi nga xam ne mbokku muslim yi ñi ngi koy def ci émission bi nga xam ne moom la ñu génn keroog nga defoon ko mu jëm si wàllu Ramadan mu nekk émission bu am solo gars yi daal ñi ngi la ciy sant Cheikh si fàttali yi ak leeral yi. xam naa ne tey Cheikh sax dañu bëggoon ñëw si deuxième épisode bi. mais comme li ñu wax sànq rek xam nga sunu réew moomu ñu nekk dafa am lu fa xew lu bëri coow comme ni nga koy waxee toujours rek dëkk bi moo xam naa ne macha allah coow lu bëri na trop mu nekk Cheikh xew-xew yu doy waar yi nga xam ne daal tey Cheikh ginnaaw bu ñu la si laajee sa xalaat ba pare tey dañu bëggoon daal nga defal ñu ci waxtaan bu ko defee waxtaan boo xam ne comme ni nga koy defee rek di nga ko teg ci alxuraan fàttali mbokku jullit yi nga xam ne ñi ngi fu ñu mënti nekk rek ci àdduna bi bu ko defee daal mu nekk waxtaan boo xam ne dinañu gën a delloo ci sunu borom bu ko defee Cheikh nga wax ñu daal xew-xew bi am lan mooy li nga xam ne moom la ci sunu borom bi tabaaraka wa taala wax ci alxuraan loolu daal tey Cheikh moom la ñu bëggoon waxtaanee xam naa ne ma bàyyi la rek. nga nuyoo Cheikh bu ko defee nga wax ci sa xalaat li si des moom xam naa ne nga wax ñu rek lan la sunu borom bi tabaaraka wa taala wax nga fàttali ñu ko. ok jërëjëf Cheikh. ok macha allah moom Moustapha maa ngi lay jaajëfal lu bare di rafetlu jotaay bi ni nga ko waxee rek di jottali maanaam ñi koy topp seenu cant. man mii tamit yàlla dogal na noonu laay jotee it ay nit ñoo xam ne vraiment. ñoom it ñu ngi sant bu baax di kontaan bu baax ci émission bi surtout format bi dañ koy faral di rafetlu ni nga xam ne noonu la tëddee nga xam ne daa nekk semaine bu ne benn yoon def ko benn 1 heure
suñ ko defee ba pare su ko defee léegi nga xam ne suñ ko defee ba noppi nga xam ne léegi suñ ko defee ba noppi kenn ku ci ne pour nga déglu ko du compliqué te di nga am possibilité ñenn ñi dégluwaat ko ci biir semaine bi mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla leen amal njëriñ la nekk njàng mu leen amal njëriñ ndax wax dëgg yàlla tout le temps nit ñi dañ lay wax dañ naan la li ngeen di def bopp maa xamul sax ndax yëg ngeen ampleur bi parce que fi mu toll nii benn affaire bu doy waar yow émission bi da nga koy def waaye yow ñu koy seetaan sax xamoo leen mën na sax xamoo ñëpp amaana ñi lay wax na la ñoo ngi koy topp dangay gis jamono bu ne ay kenn di ci dolleeku di wax ne ñun tout le temps dañ koy topp ci waxtu bi muy daw mais nag lépp sant yàlla aussi di rafetlu bu baax lépp macha allah di kontaan bu baax ci yow it di rafetlu bu baax doxalin wi di rafet bu baax taxawaay bi aussi ndax lii moom comme li may wax rek lii mooy investissement quoi ci yoonu yàlla nga xam ne mbir la moo xam ne yow maanaam loo xam ne dañ koy def jiital ko ngir ëllëg dëgg yàlla mbir yi dëgg foofu la nekk te loolu tamit sant yàlla la quoi mais di kontaan bu baax ci lépp macha allah. jërëjëf Cheikh jërëjëf. léegi nag xam naa li nga laaj ci dëkk bi fan yi problème yi xew man mii sax dama waxoon ne bi mu xewee bi ma ko yëgee yaakaar naa ci weekend bi la dama ne woon xam naa ne lii moom parce que cas bi ni nga ko waxee wax dëgg yàlla moom lu xaw a doy waar la doone woon sax dama ciy def vidéo ci weekend bi ci dimanche bi xam nga samedi bi ci guddi gi laa ko yëg xaw ma daal waaw samedi ci guddi yaakaar naa bët sa door a nekk dimanche xeet boobu mais dama waxoon ne ci dimanche bi parce que non dimanche laa ko yëg dama ne woon danaa ci def vidéo ci guddi gi non dama xam ne enregistré benn audio su ko defee après ñu monté ko par la suite même le lundi aussi maa ngi doon xalaat loolu mais yàlla dogal ma am ay gan après par la suite mais dama ne woon loolu bëggoon naa ko def par la suite nag bii ma amee ay gan ma ne non foo def naa bàyyi ba émission bi ñuy def mercredi incha allah su ko defee xëy na dinaa ci mën a profité ba am lu ma ci jàllale fa yàlla dogal sax ñu def ko comme thème quoi ndax normalement koor gi moom soo xoolee keroog englobé nañ lu bari ci biir maanaam biir émission bi ñu defoon am na émission bi jiitu ci wàllu mariage am na ci loo xam ne moom it desoon na ci ba léegi ndax ñu ngi woon ci surat 4 verset 23 te am na yeneen particularité yoo xam ne am na ci sa aaya boobu ak ci yeneen yoo xam ne tamit war nañ ci ñëw ci kanam moo tax yooyu yëpp macha allah da ciy am solo daal dëgg mais Omar Moustapha su ma ñëwee ci maanaam li xam ne moo xewoon parce que man dama ci bëggoon def comme lu ñuy wax mooy vidéo analyse yi ma daan def ci yenn yi xewee parce que man lii dama ci xool ma koy xool ci ay facettes yu bari nekkul rek ci wàllu diine parce que wàllu diine Sénégal fii daa nekk soo xoolee maanaam ñi fi nekk ñu ci ëpp ay croyant lañ même su fekkee ne tuddoowuñ islam ñu ngi tuddoo lu mel ni christianisme ñi fi nekkul ci loolu daanaka ñu néew lañ su fekkee tamit ci ñi nga xam ne par exemple ay animisme wala yooyu ñooñu tamit am na ci yenn valeur yoo xam ne dinañ koy am ba yenn yi xëy na bokkul maanaam bokkul ci seen i comme ni ñu ko wax ci seen coutume bokkul ci yi nga xam ne dañ koy pratiquer normalement donc li ñuy wax ngóor jigéen moom maanaam fii Sénégal moom wax dëgg yàlla nit ñëpp da mën a saax na xam nañ ne maanaam du lu baax comme nit ñi suñuy wax moralement wala nangam ñëpp mën nañ dañ ñëpp dañuy gëm ne te it loolu la ñuy wax mooy maanaam ngóor jigéen du lu baax donc loolu soo ñëwee ci nit ñëpp wax leen mën nañoo xam loolu léegi nag lan la ci yàlla wax bien vrai que di nga ciy dégg ay exagération ñiy wax ne maanaam su la nuyoo wala ci waroo koo nuyu su jaaree ci aw yoon yow waroo faa jaar yooyu nag ay exagération la moom réellement parce que am na ci yoo xam ne dëgg du njàngaleen yàlla quoi nit ñi ñoom ñoo koy wax noonu comme ay li may wax ay croyance populaire la le plus souvent ndax daanaka maanaam nit ki mën ngaa daje nit te sax yaa ngi gis la preuve ñu ci bari ñenn ñi léegi nit da leen a bett kon donc yow nit
mën ngaa dajeeg moom mu nekk loolu te yow doo ko xam. mën ngaa xamante nit di jaxasoo ak moom di toog ak moom su ma waxee jaxasoo ak moom mooy bokk fi ngeen di fréquenté wala ngeen bokk fi ngeen di toog wala sax des fois yow fa ngay liggéeyee moom mooy ki lay jiite moom moo lay fay weer. yooyu yëpp day am. mu nekk ay affaires yoo xam ne yu doy waar la. donc su comme li ma wax soo xoolee Sénégal ni ci bari ci histoire bi maanaam problème mu affaire nguur jigéen bi maanaam ni mu tëddee ñu ne ñii ay góor jigéen lañ presque du problème bi. ci Sénégalais yu bari du seen problème à part ñenn ñi nga xam ne bett nañ ñenn. nga xam ne ñoom xalaatuñu woon ne ñii ci nangam ji leen nekk. léegi nag ñu dem ba mu feeñ ci ñoom ne ñii ci nangam lañ nekk. mais histoire bi maanaam sooy wax ci wàllu ngóor jigéen rek par rapport ak li yàlla jàngale ci alxuraan lenn la waaye sooy xoolit maanaam ci wàllu nit nit ak ay mbokku nitam wala nit ak ay mbokkam wala nit ak réewam loolu am na jàngat bu ci nit ñi war a def rawatina nag lañ ca wax ñu ne ñoom ñu ci ëpp dañoo am lu ñuy wax VIH ba pare di ko transmettre sciemment waaye di ko transmettre te ñoom ko tey maanaam di ko tasaare du sax transmettre maanaam tasaare feebar boobu xam nga nit ñi souvent dañuy wax sida donte am na différence tuuti mais VIH daanaka virus bi ci boppam ñoom ñu koy tasaare te xam ne dañ koy tasaare te amaana dinañ ko tasaare ci ñoo xam ne xamuñ ne ñii dañoo am feebar bi léegi nag ak loo xam ne benn tubaab moo nekk ca fa mu dëkk moo jugee fa mu dëkk ca France ñëw fii am ay préférence su fekkee ne jubluwaay bi loolu rek la ñëw am nit ñoo xam ne da leen di former ci benn mbir wax leen lim bëgg di leen maanaam jàppuloo wala déviéloo ay xale yoo xam ne xëy na ci mbedd mi lañ nekk wala ñoo xam ne xëy na seeni waajur yi amuñ doole di leen tàbbal ci loolu di leen wàll feebar bi ba pare la ñuy séq ak ñoom ñi di ko filmer soo ko yónnee mu am lum la ca fay waaw yow li ma doon wax fan yi maa ngi ko fari ci kër gi ñu weeree maa ngi leen léegi ñii def lii te tay ko su leen jamono bi tubaab bi di jaay suñuy maam ñoom su boobaa ci ñan lañuy bokk ci ñuy jàpp seeni moromu Sénégalais di leen jaay lañuy bokk waaw di leen di jaay oui vraiment donc yow soo ko jëlee ci diggante gi teg nii yow da ngay gis ne problème am na ci oui problème bu rëy sax soo xoolee tamit maanaam ci wàllu maa li may wax rek maanaam am bañu mbuus am li olof di wax doylu te doylu dafa bokk ci gëm yàlla xam nga su may wax si wàllu nit maanaam nite est-ce que nit ku nite sax mën na def lu ni mel est-ce que lenn àdduna mën na jaral nit ku nite ëpp ay bëgg-bëggu nit loo xam ne soo ko defee alal nga cay jëlee est-ce que jaral na la ngay jàpp ay nit di leen wàll tawat rawatina tawat gu mel noonu te duñ ko yëg loolu dafa garaaw non mais loolu dara jaru ko ci àdduna Cheikh waaw dara amul dara amul dara ci wàllu nite est-ce que yow lor nit ñi rek sax ça veut dire que waxuma lor ay wàll feebar wala nangam mais lor nit tout court lor nit tout court est-ce que nit ku nite loolu war na loolu war na nekk yitte moom non mais Cheikh est-ce que du feebar quoi est-ce que nekkul feebar est-ce que bon xam nga mais feebar bi mel na xanaa loolu xanaa loolu psychopathie lay nekk wala ça veut dire que day mel ni dañ leen di former à la psychopathie ça veut dire que pour ñu nekk ay psychopathe quoi maanaam ñoo xam ne dafa garaaw ça veut dire que maanaam yow maanaam
non c'est extraordinaire. non mais dafa doy waar Cheikh parce que affaire bi dafa dem ba dafa nekk lu nga xam ne Cheikh doo xam sax lan ngay fan nga koy mën a clarifier fan nga koy mën a teg parce que. voilà foo koy classé quoi parce que. non ça veut dire que day bëri ay maam ay facettes yoo xam ne mën nga ko ci xool. parce que man dem naa ci sax ba parce que dafa am ay domaines. donc ñoom xam nga fi mu toll nii Sénégal ñu ci bari ci affaire émotion lañ nekk. ñu ci bari affaire sentiment ci lañ nekk. mais man lii parce que man mbir su amee damay topp. damay jël ay information di recouper information di boole. mais déjà man fi problème bi commencé man fa laa njëkk a amee problème. yaa ngi États-Unis yaa ngi gis affaire Epstein bi yaa ngi koy gis. affaire Epstein bi adduna bi yëpp ñoo ngi koy coow. xam nga adduna bi yëpp ñoo ngi koy coow. et pourtant Epstein li mu doon def. ñun situation yi ñu wax ñun leeruñu ndax man li may fekk fu may wax quoi ndax Sénégalais yi xalaat nañ ne est-ce que lii nekkul benn démembrement ci réseau boobu parce que dañuy wax réseau pédocriminel. parce que dégg nga ñuy wax ne tubaab boobu dañ doon fekk ci moom plus de 50,000 vidéos. dafa bëri am lu mat 150 individus de 5 à 17 ans. yaa ngi dégg loolu. dégg nga wax ji. 5 mooy 5 ans xale à 17 ans. léegi xale yooyu mën nañ nekk seen biiri famille maanaam seen famille duñ xam lu xew fekk wàll nañ leen ay tawat. xale yi xëy na di feebar xëy na ñoo ngi koy wàll seen waa kër. ci yeneen voies yi nga xam ne moom lañ koy wàllaatee ci loo xam ne nekkul seulement maanaam par voie sexuelle. ak it ñooñu li may wax ni gën a grave keroog maa ngi koy wax di ñu naan ñii kii maa ngi dégg Sénégal yi naan ñii képp koo xam ne mës nga jëflante ak ñoom mën ngaa loolu da ngaa war a dem xooli sa bopp mooy leen ñii fi ñu xool gàtt nag. lii nekkul képp koo xam ne jëflante nga ak ñoom nekkutul mbiru te dégg nga li ñu wax dañ ne parce que information yeeg une yi comme ci journaux yi loolu maa ngi koy wax comme lu mel ni Libération li mu ci wax ci fan yi même ba li mu ci wax ci une nekkee dem bi maa ngi koy gis ça veut dire que comme li mu wax 12 yi ñu njëkk a jàpp 8 yi ci ñoom dañoo am jàngoro sida te ñenn ñi ci ñoom ay bisexuel lañ. ça veut dire que dañuy seq ak ay góor di seq ak ay jigéen. maa leen léegi lii mbir mi nekkatul ay mbiru maanaam ay koo xam ne mos ngaa seq ak ñoom wala déet. ndax d'abord li matali jënt ñi depuis quand lañ commencé sévir. depuis quand lu mel nii la commencé am ci réew mi ba léegi nii parce que imaginer ñoo xam ne ñu ngi seq ak seeni moromi góor yooyu am ay jabar mën koo wàll seeni jabar duñ ko xam amaana ñu ngi am comme li ñuy wax parce que lii li ma ci jàng dafa bari maanaam gis nga yàlla tere yi muy tere ay njaaloo ay gis nga yooyu yàlla di tere noonu nit ñi di ko banaliser même damay wax ne man gis naa ci benn côté positif su ko nit ñi bàyyee xel ci kanam dinaa ci ñëw insha allah parce que léegi imaginer ngay dox ci barab ñu ne la fii wóorul wala ñu ne la pavé bii ngay dox maam tudd verre la te verre bi dëgërul lool xam nga di nga def ndànk léegi su nga waxee ne la ñii dañ doon seq ak ay góor te góor ñu ci bari ay bisexuel lañ en même temps dañ doon seq ak ay jigéen xam nga loolu yemul sax ci wàllu njaalo yow mën nga takk sa jabar fekk jabar jooju am na jaar-jaar ñu wàllu ko tawat bi moom xamu ko yëgu ko biñ koy takk demoo defi ay test pour ñu xool leen ngeen jaar
yow nga takk ko moom yëgul ne ci benn instant bi am na tawat bi mu ñëw wàll la sa tawat fekk na boobu yow amoon nga yeneen soxna ñoom it su boobaa yow nga wàllaale leen te ñoom it ils n'ont rien te ñoom it elles n'ont rien demandé su ko defee léegi yow nga am feebar bi ñee am feebar bi te pourtant yow ki la wàll feebar bi njaaloo ak moom da nga koo takk waaw mais Cheikh li nga wax noonu dafa am solo quoi xam naa bala ngaa xaw a kii tuuti am lu ma la laaj mais kon Cheikh situation bi ni mu demee nii ak li nga wax nii ni mu amee solo mais est-ce que état bi warul jël ay responsabilités pour ba nga xam ne léegi képp ko nga xam ne da nga war a takk soxna ñu imposer la pour nga dem def benn test yéen ñaar ñëpp quoi bu ko defee ku nekk ñu xam yow lan moo nekk ci sa état de santé ba ñu mën a moytu yu bëri yooyu quoi est-ce que loolu nekkul aussi tamit loo xam ne peut-être mën na dimbale nit yi parce que comme li nga wax noonu comme am ñoom dañuy dem di ko seq ak góor di ko seq ak jigéen ba pare am jabar ba pare di génn di am ay gel comme ni ñu koy waxee ñu baal ma si kàddu yi jigéen ñi tamit di génn di am ay far bon affaire bi di gën di jaxasoo mais muy gën di dem te loolu day nekk loo xam ne pour man di koy gën a mun a li siy tane rek pour indi si benn saafara mooy que ne ku nekk rek même bu fekkee ne da ngay génn ak nit ki sax même boo ko takkulee yéen a xam na ngeen mën a kii ngeen dem def ay test ba ku nekk di mën a moytu quoi. non xam nga état moom mais état sax dama découragé quoi yàlla xam non man dafa bëri ay biir yoo xam ne même wax naa ko sax ci laaj bi ñuy def maanaam Omar Moustapha ñun suñu dëkk yi day ay dëkk yoo xam ne wax dëgg yàlla man maanaam xoolal cas yi rek naa ko fi wax sooy dox ci mbedd mi xale yi nga xam ne par exemple dañuy ànd seeni waajur ñu toog ci benn barab te des fois ñu jugee ci yeneen dëkk sax yebal seeni doom ñu ñëw topp oto yi ne dañuy yalwaan ma doon wax ne réew mi xanaa protection de l'enfance amu fi affaire frontière yi aussi la même chose doon naa ko fi wax ay jamono mais dafa am beneen affaire Omar Moustapha li ñuy wax le renseignement comme li ñu doon wax comme agence yi nga xam ne comme agence de renseignement mais agence de renseignement naka la mën a amee ci benn dëkk xeetu réseau yu mel nii am fi di sévir depuis des années ñu dem ba ñu ne benn commission rogatoire moo jugee France ci seen benn enquête benn waay bu tudd Pierre Robert ñu jàppoon ko le 1er avril 2025 kooku bu nekkee ci kaawam lañu gis ne maam réseau lañ nekk benn réseau pédopornographique te xam nga ne même soo liiree maanaam observateur bu tay bi ci libération la yaakaar na bu tay bi maanaam li mu wax moom nee na dañuy dafa moom ça veut dire que ñoom seen affaire bi c'était bien organisé dafa am moom moo nekk ca kaw maam parti Sénégal te loolu suñu waxee réseau porno suñu waxee réseau pédopornographique maanaam ku xam parce que yii nii man lii boolewu maag moom gëstu bi maa ngi doon gëstu ma wax naa ko benn jour ci benn ci live la xama émission ba maa ngi doon wax am na benn affaire bu ñu doon wax l'affaire Zandvoort am na ay cas yu amee woon foofu ca Belgique ay affaire lu mel ni Marc Dutroux ak yeneen affaire yoo xam ne foofu ca France la xewee ci yeneen barab ay États-Unis ak fu ne loolu yaakaar naa am na ci benn live maa ngi ci doon wax loolu xaw na yàgg tuuti maanaam ku xam mbir yooyu ni mu demee nga xam ne man ca booba en 2018 jamono ba ko koy gëstu su may gëstu dara dama ciy topp ay fan dem naa ba da ngay découvrir yoo xam ne yow sa yaram mooy dee parce que yow lii nii yàlla xam ne na Omar Moustapha li tax mu garaaw soo demee ci yenn dëkk yi ci yenn histoire yi loolu la ñuy expliquer cas de disparition yu bari ci xale yi comme que des fois nga dégg ne am na xale bu réer nga léegi des fois nga dégg ñu ne dañoo fekk fi benn xale bu réer ñu fekk ko fii ñu ray ko wala xale bu ñu rendi ko wala nangam
nit ñi naan loolu fétichiste yi la comme waaye pas fétichiste ñu naan gars yi def comme féticheurs yi la bokk ak fétichiste parce que yooyu am na fétichiste dafa am bokk ak féticheur ñu naan loolu féticheurs yi la nangam xeet yooyu parce que li ñuy wax fétichiste aussi am na mais yooyu yëpp nit ñi mën nañ dem gëstu ko xam ko xam fi adduna bi toll xam nga damay wax ne am na yoo xam ne soo ko gëstoo ba xam ko maanaam sa perception ci adduna bi day wuute ça veut dire que yow yu bari soo ko gisee sa xel day signaler danger lu tax muy signaler danger mooy da nga gis ne yii li ci nekk ci ay risque dafa bari parce que su ñu waxee réseau su ñu waxee réseau maanaam pédopornographique ñu ne la waa ji moom lan moo ko neexoon ngeen jàpp ay xale yoo xam ne da ngeen leen di initier ci loolu ba pare di leen transmettre le VIH moom xeetu vidéo yooyu la bëggoon donc moom lam doon def amoon na public boo xam ne maanaam ñoom ñooy consommer loolu jàpp ay xale di leen wàll le VIH te loolu ay sénégalais la ci lëkkalool sénégalais yooyu ñoom ñoo koy defal sa salle Bozonga pare filmer ko mu am lu mu cay fay mu am moom lu mu leen cay fay moom it ndax la jënti nañ moom lan lañ ko cay fay observateur li mu wax daane xale yooyu dañ leen di préparé waajal leen ci wàllu woowu ngir après dañuy am ay soirées yi ñu doon def fii ci Sénégal ci benn dëkk bu ñuy wax Saly ngir léegi maanaam waajal leen pour ay clients ñan ñoo doon clients yooyu ak clients yooyu ndax seeni préférence ci wàllu xale yi VIH rek la demoon parce que ba domaine boobu soo ko gëstoo am na ci loo xam ne dinaa Sénégal nañ dem gëstu ji ko même les enquêteurs ñi nga xam ne ñooy yëngu ci loolu war nañ dem gëstu ji loolu ci xale yi nga xam ne dañuy disparaître et tout am na benn système bi ñuy wax Snuff Movie bi ñuy wax Snuff Movie lañ koy wax Snuff Movie Snuff ñoo ngi koy bindee SNU2F movie comme film comme movie quoi li ñuy wax Snuff Movie dafa am ñoo xam ne dañuy def commande yooyu xam nga yaa ngi gis ci dossier Epstein yi ñuy wax ne am na ci koo xamante ne ko maanaam gis naa vidéo torture bi maanaam macha allah ñun suñu kontaan naa ci léegi mën nga ko éliminer waaw Snuff Movie dañuy def loolu ça veut dire que maanaam filmer nit def ko li ñu koy def torturer ko ray ko waaw muy gis quoi waaw ñuy gis nga xam ne da nga koy filmer soo paree film boobu da nga koy jaay te jamono ba mu koy nga xam jamono may islam yooyu gars yi dañoo wax ne vidéo yooyu ay nangam lañ ciy fay waaw lii bëggoon naa Sénégal seen enquêteurs yi ñu bàyyi xel tamit côté bii parce que lii tamit def ci am ñu xool ndax tamit fii yenn xale yi ñuy wax dañuy disparaître ñu leen di rey ndax loolu tamit amu ca wàll non oui dafa garaaw Cheikh li ngay wax nii parce que man am na si benn ko nga xam ne nationalité filipino la yore foofu la dëkk mais pour gën a dëggal li ngay wax nii rek Cheikh boo demee Philippines ñoom ay ñu nga xam ne dañ leen di tuddee comme xaw ma sax ban loo leen di mën a woowee daal ay nit yu bon yoo xam ne Cheikh ay nit yu weex la ñuy nekk yore seen xaalis bu bëri dañuy dem foofu te ki ma la wax nii moom daf ko dund loolu moo ko indi sax fii États-Unis xam nga ma la mu ne dañ leen di non mu ne leen Cheikh dañ leen di dajale defal leen benn dugal leen ci benn salle bu ngand xam nga gars yi ñëw toog léegi xale yi di défilé wu quoi ku nekk di choose ku nekk di tànn yow ban nga bëgg xam nga après léegi yow boo tànnee bi nga bëgg pour mu gën a leer Cheikh après nga fay léegi ñoom ñu takk xale bi indi ko fii xam nga indi ko fii non indi ko fii si dëkk bi ñu nekk Cheikh man lu ma la wax nii koo xam ne daf ko dund koo xam ne moom daf ko dund man ma xam ko xam nga mu ne ma moom noonu lañ ko indee te ki ko indi fii papa bi benn CEO la si benn compagnie bu mag bu nekk fii ci dëkk bi koo xam ne papam laa la CEO Cheikh non voilà mais affaire bu doy waar nga xam ne léegi bi mu ko indee moom bi mu demee ba def 5 ans ba am ak waa ji benn doom bu am 4 ans après mu dem ba xam ne moom lii kiiwul mu commencé divorce
après laaj ay droit am ay intérêt am si affaire yooyu noonu après ñu koy kii quoi te pour dëggal li nga wax nag Cheikh te dafa nekkul rek Sénégal ah boo demee ay Philippines ak yeneen dëkk yi. mais foofu sax la gën a yaatoo quoi ci zone boobu. lu mel ni ay voilà ay Thaïlande quoi. parce que am na ci soo même li may wax soo gëstoo histoire yi mu ngi ci internet mu ngi ci dafa bëri quoi. comme am na lu ñuy wax ay l'affaire Zandvoort ak yeneen affaire yoo xam ne sax même journaliste français boobu ñuy wax Carl Zero daanaka léegi presque ci lay nekk mais am na dafa am benn français bi ma doon suivre bu tuddoon Stan Mayo boobu moom ci yooyu la daan wax quoi parce que ci yooyu la daan def ay recherche ñoom ci yooyu lañ daan nekk mais dañ ci am ay problèmes yu bare bari soo xoolee am na ay at ci ginnaaw américains yi am na benn genre film buñ ci génne loolu yàggul dara xam na ay 3 ans 4 ans léegi at yi day gaaw ak ban quoi mais ñoom seen bopp génnee nañ ci lu mel noonu mais li ngay wax noonu en France dafa am ñoo xam ne dañuy nekkoon am na ci koo xam nekkoon na fa ministre mais France loolu dafa siiw moom dëkk yooyu lay dem ay Thaïlande wala nga xam nga dëkk yooyu nekk Asie fa lay dem te loolu moo ko fay yóbbu te yow ki ngay wax na sax yow ki ngay wax jigéen la mais li gën a garaaw ay xale yu góor yu ndaw moo leen fa yóbbu ça veut dire que lii nii man ça veut dire que man fi ma ci xool li ma ci xool dafa bari gis nga comme côté bi may wax ci affaire disparition xale yi ak affaire snuff movie yooyu yëpp soo xoolee lenn rek la mais même sur le plan politique wala sur le plan géopolitique ça veut dire que fan yii maa ngi dégg sax fekk dama ko doon wax yàlla dogal par la suite ba dégg kenn ci journaliste yi moom mu xaw ko laal mais bi mu koy wax moom mu ngi joxe exemple nu mu tudd waay Danemark ni nga xam ne noonu la ñu def en Groenland ci maanaam biñ bañee comme lu ñuy wax les Groenland ñi nga xam ne ñooy autochtones yi biñ bañee comme ñoom ñu bari fa bañ ñu yaatu nga xam ne léegi dañoo fexe ba wëlbati seen butitu njurukaay yi defal leen ay genre ay méthode nga xam ne comme ay méthode de contraception ci koo xam ne par exemple tollagul fenn fi ngir rek bañ ñu am doom ngir bañ ñu multiplier wu ñoom xel boobu lañ def mais man dafa ne boobu sax am na boo xam ne moo gën a siiw mooy soo xoolee li soo demee entre l'Angleterre et la Chine mooy li ñuy wax la guerre de l'opium am na li ñuy wax la guerre de l'opium li may wax ni yëpp nit ñi mën nañ ci def ay recherche man affaire bi ma ko gisee bi nit ñi di wax lii man maa ngi xalaat est-ce que nekkul mais par exemple dëkk yi nii instant bi dañuy aspirer pour moom seen bopp ndax gars yi seen yàqu aussi maanaam day bëri ay escalier quoi day bëri lu muy laal ça veut dire que par exemple ñii dëkk yi yow ngi aspirer moom seen bopp am nañ nga xam ne am nañ ay ressources minières maanaam am na loo xam ne dañuy leen di créer genre bombe à retardement fexe ba léegi seen jeunesse bi ñu fexe ba maximum ci ñoom ñu fexe ba wàll leen li ñuy wax VIH ba nga xam ne léegi su ñuy dem ba tollu fee defi mën nañoo dem ba benn instant am na ci loo xam ne même suñ bëggee moom seen bopp it am na loo xam ne du mën a nekk ndax ñun def nañ suñuy miine nañ seen société bi ci dugal ci feebar te feebar boobu propagation bi maanaam ñoom duñ xam naka la demee suñuy dem ba di ci rendre compte day fekk ne maanaam ëpp na àpp ba pare yooyu des fois mën na nekk te loolu ñi koy def des fois ça n'a rien à voir avec les États mais yenn lobby yi ñoo koy def wala yenn réseau yi loolu ñoom mën nañ def lu ñu mel su nekkee lu mel ni la guerre de l'opium loolu mbiru état la woon li nga xam ne tamit moo amoon Groenland aussi loolu tamit mbiru état la woon mais lii aussi nit ñi nañ xalaat moo tax maanaam ci loolu sax laay waxee ne ñii su fekkoon ne ci jamono ñu doon jàpp suñu maam yi jaam la ndax su fekkoon ne ci jamono yooyu lañ nekkoon ndax ñoom ñii duñ bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp seen i moromu nit seen i mbokk di leen jaay jaam te suñu waxee tamit di wax ay mbiru maanaam client yi ñan la ndax bu fàtte ne am na lu ñuy wax tourisme sexuel am na waaw te loolu am na loolu ñu bay loolu mooy ñu yóbbu Asie
am na ñoo xam ne Afrique fii dañuy ñëw ba saa ci suivre benn genre reportage yàgg na xaw ma France 24 moo ko defoon xaw ma ci dëkk bi ñuy wax Cameroun. pour gars yi pour assouvir seen yenn vices yi. dañuy ñëw fii suñ ñëwee am ay nit ñoo xam ne ñoom la ñuy waxal ñoo leen di indil ay xale yu ndaw ça veut dire que comme ay adolescentes ñoo xam ne ay 13 ans 14 ans. nga xam ne ñoom suñ fiy ñëw loolu moo leen fiy indi te léegi yow doo xam ñooñu di fi ñëw. lan lañu suñ fi ñëwee ndax duñu indiwaale feebar boo xam ne dañ koo war a waale te yooyu da ciy am aussi. te loolu presque dëkk yu bari gis naa ko comme fi ñuy wax Madagascar bëri na ci ay barab yoo xam ne loolu daf fi am. moo tax may wax sànq bi nga su ma waxee mbiru état lu tax may découragé parce que may wax ne ñun suñu dëkk yi maanaam. soo xamee li xew ci àdduna bi di ko bàyyi xel yow yi ngay gis ci dëkk yi fii da lay découragé yow. man sujet bi ma koy topp sama xel daf ma jox ay piste yu bare. ci loo xam ne ay mbir yu garaaw la yoo xam ne dama ne lii parce que li ngay wax naan comme état imposé ay test lii nekkatul mbiru état imposé lii nit ku ne yaa jël sa responsabilité personnelle. parce que par exemple yow soo jugatee bëgg a lakk soxna loolu doo ko fooy. faaw nga dem xooli ko. wóorul. dëgg la mais loolu la dëgg sa waay. mais si non wóorul fi mu nekk nii kay. parce que kii fan yii soxna si bëgg daal ma bi gars yi waxee ci coow li. dimanche la ma ko wax bu ne ma man damaa seetlu tey ci dimanche bi. bëri na ñu ma daan gis ci TikTok bi ñuy live ñu ci bari gisuma leen. non wax na ko. même lundi bi waxaat na la même chose. ah bon. waaw mu ne ma bëri na ñu ma daan gis ñuy live. léegi man ma gisuma leen. non mais dëgg soxna si Cheikh li mu wax dëgg la man benn remarque bi ma si def tamit am na ñu bëri ñi nga xam ne. ñu ngi si TikTok bi ak YouTube bi di génne ay photo yu ànd ak seen soxna yi te mosuñu ko génnee quoi mais ma ne affaire bi. non mais xam nga Sénégal bi ne moom da ciy jéem a fexe ba dugal ci humour. voilà. waaw xam nga da ngay gis ñoo xam ne wax naa te démb maa ngi gis benn photo ba benn vidéo dama rëy ba dee waa ji dafa génn gars yi damay laajte ndax góore na. ndax góor la fi mu toll nii moom affaire bi wóorutul. dara wóorutul de. léegi nag foofu laay waxee nag gis nga su may wax côté positif yi. ci côté yooyu laay wax. ça veut dire que nit ñi même ni ñu daan asaaloo woon seen bopp ci njaaloo. niñ ko yombalee woon ci seen bopp. maanaam dinañ am léegi dinañ moytu. xam ne yow xamoo kan mooy kan. maanaam xam nga léegi doo wax ne kii damaa bëgg a njaaloo moom. waaye léegi naa dem ñu defal ñu test. balaa maa njaaloo moom coono boobu yëpp kay soo si paree fekk parce que. non que bañ ko def non moom kay non jarul la sax. dégg nga bu baax wala ni ñuy nekkee ci koñ yi di am ay gel comme ni ñu koy wax. loolu olof sax di am ay gel. léegi ñoom seen bopp. dinañ wax ne est-ce que sax am ngel seqateeg moom wóor na. est-ce que sax kon ñoom dem légaliser ko te ña nga xam ne dañ leen légaliser dem ca ñoom est-ce que du gën a wóor ci ñoom. est-ce que xam nga li ma wax. non xam naa li nga xam ne ñooñu am nañu carte quoi. dinañu soo ci bëggee waaw kay te am na loo xam ne soo ci bëggee jëm xel ñaar yi su ci commencé bari rek su yàggee nga tayal ci. su yàggee nga tayal ci. leneen tamit man dama ci gis yoo xam ne sénégalais suñ ko bàyyee xel même ba ci li yàlla di tere ci wàllu njaaloo maam nit ñi ñu bari nit nag dafa gaaw a fàtte mais ñu bari loolu mën na leen a dimbale ba ñu dañ ci lenn. ndax mbir yi wóoratul. wóoratul suñu waxee ne un nombre incalculable de personnes. ñoom lañ ko transmettre. te ñooñu ñoom seen bopp yi mën nañ ko transmettre un nombre incalculable. ñooñu it mën nañ am un nombre incalculable d'enfants. te enfants yooyu it ça veut dire que kon fii ak ay génération si boo koy takk xool yi. xool yi ko quoi.
ak léegi état jël responsabilité surtout. maanaam filière bi maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu doon def loolu. ñu topp lépp ba mu sës ba pare tamit ña nga xam ne ay potentiel victime ñooñu lañ ñu topp leen potentiel victime wala ñooñu maanaam ñu ci jàpp ñooñu ñu laaj nga xam maanaam pas jàpp kuñ ci gis ñu laaj la nga wax ñooñu ñu topp leen laaj leen ñu wax. dina dem ba dana yegg foo xam ne wala bu yegg ci proportion yoo xam ne moom. gars yi lu ñu ragaloon benn ñaar ñett. ragal gi moom dana yegg ci ni moom. oui oui parce que loolu sax Cheikh man maa ngi dégg si nu si ñuy wax ne am na si ñoo xam ne ñoom dañu bëgguñu wax parce que xëy na dañu am ñu ko seqal ñoo xam ne peut-être dañu nekk ñoo xam ne. xam nga histoire yi effectivement. voilà mais te loolu Cheikh ñoom dañu war a wax par force. li sama benn waay di wax mu ne force xam nga am na loo xam ne yow boo ko defee yow waratuñu la bàyyi ngay nekk ci sa sago ba nga xam ne yow yaay wax na doo wax parce que loolu da nga war a wax par force Cheikh. non mais xam nga sax lu grave. yow nit ki yoo xam ne da ngay dégg ñu ne diw mi. ak sàngam nit porté woon na ko plainte ne da ko wàll VIH te loolu daanaka mujjul fenn xaw ma dañ ko lijjanti àlam yaatu wala xeetu mais yow dans le pays comme le Sénégal nit am liberté wàll nit tawat ba nit kooku xam loolu te loolu sax tax ko woon a jug waaye dafa am lu ñu waxante woon te nit ki defu ko. mu ne day dem porter ko plainte ndax loolu. waaw. yaa ngi dégg bu baax. maa ngi dégg bu baax. loolu ñu nëppal mu jàll ñu dem ba lii éclaté te affaire man li ma ci gën a nekk sans problème foofu la quoi ça veut dire que yow benn nit jugee fële am ay vice am moom. wala bokk lu ma wax sax vice. mën naa am visam waaye pour man marché la am marché. business xaw ma nag yaay xam li ma wax. non xam naa baax na Cheikh kooku marché la kooku da doon moom si voilà. waaw allez-y dama ne non loolu marché la Cheikh loolu kañ. ça veut dire que nit ki man li ma gëm mooy marché la am. maanaam ci réseau pédopornographie man li ma gëm mooy marché la am. mooy tubaab ba. te it nañ xool comme yi nga xam ne moom la gars yi di def comme ci affaire estime bi nga xam ne da ngay bëgg a am ay image yu compromettante ci ay kilifa ngir soo bëggee lenn la ci ñoom mu yomb ndax su ñëwee fii di fi am suy wax ay client fii ndax tamit daawuñ jëfandikoo même affaire bi daawuñ def même système bi ak it ñi nekk ci affaire homosexualité bëri na ci ñoo xam ne souvent dañuy am doomu jàngoro boobu comme la ñuy wax VIH. léegi tamit ngir bëgg doxal marché ma inoculé gi ñuy inoculé individu yu bari yooyu te wuute ak xale yooyu di leen inoculé VIH boobu di leen ko transmettre est-ce que nekkul loo xam ne moom lay jaayee moom lay doxalee marché am nga xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci foofu dañoo nekk ci milieu boobu yor feebar boobu da leen xamante leen li ngeen am ni ñun am nañ ñoo xam ne ñun ñoo leen ni wàllu feebar bi su ko defee yéen seen yenn vis yi ngeen am di ngeen ko mën a assouvir foofu su ngeen soxlaa nangam la su ngeen soxlaa nangam la loolu mën na nekk un marché mën na nekk aussi marché boobu nga am ay nit ñoo xam ne fexe nga ba dugal leen ci loolu ngir léegi ñu sax ci nga indi leen alal tegal leen te dañuy wax affaire domaine yooyu ci bari ñenn ñi dañuy wax ne bañ nekkee xale dañ leen ko daan def ñenn ñi mbiru alal moo dugal yooyu yëpp da ciy amaat am na ñoo xam ne dañuy wax ne par exemple ci waxtaan bi dañuy wax ne non ñoom loolu dafa naturel ci ñoom nangam waxet boobu mais maa ngi leen loolu même ñi ci def enquête am na ko ma ci doon waxal fan yi benn intellectuel loolu laa ko wax ma ne ko même ñi nga xam ne sax ñoo ci def ay enquête parce que ma ne ko loolu man doon naa suivre bu yàgg du léegi ma ne ko ñooñu dañuy wax ne sax ñii li ñuy wax ni ñoom gëmuñu loolu ça existe mais dañuy wut explication comme dans la nature dinañ fa fekk lii wala dinañ fekk lii quoi comme genre boobu mais en réalité soo ñëwee ci suñu dëkk yi ñu ci bari ay personnes vulnérables la ñuy taamu
ñoo xam ne xëy na amuñ wala nangam fexe ba dugal la ci di la jox xaalis nga dem ba condamné soo demee ba condamné nga xam ne léegi yow instant bi mbir mi yow yaa koy wutali sa bopp su boobaa soo neexee ñu seetaan dootuñu jox benn dërëm. wala à moins que ñu dugal la ci circuit yow it nga ne man bëgg naa di yor ba léegi bëgg naa am benn apparence bi wala nangam ma gën ci nekk bokk na ci point positif yi ma gis foofu laay waxee. ça veut dire que nit ñu joxe woon bopp alal bi tam ci la bokk ci point positif yi. ni ñu joxe woon bopp alal daan xool naan gis nga diw li mu mel gis nga diw li mu am gis nga lii lay liggéey léegi daanaka lu ne la am nangam dinañ dem ba xam ne maanaam diw li mu am ak diw ci lii la nekk léegi gis nga li mu am nangam. ñu ci bari ñi nga xam ne yeewul léegi dinañ commencé di ci def ndànk. bul gis nit ki yor dara rek. nga ne yow lii nii da nga koo bëgg ba tax nga koy xele ñu tudduwaay. ba mu tax nga koy xemem wala nangam. ndax loolu tamit mën na nekk un problème. ba ci xale yi jigéen yi nga xam ne dañ doon taamu maanaam ku leen takk di leen may ay millions. te fekk na am na ñu bari ñoo xam ne di leen may millions yu bari. nit ñi di ko coow ci réew mi fekk am na ñu bari ñoo xam ne suñuy takk soxna. dañ koy takk seulement pour l'image. alors que ñoom loolu bokkut ak li leen yitteel réellement. su ko defee ne léegi góorgóorlu yi nekk ci réew mi fii doon ay góor dëgër dëggal seen bopp ca ngóore ga ci ngóore ga xëy na kon ñoom it dinañ xam ne fañ jëloon seen bët yi teg ko fa nekk illusion moo fa nekk lañ jàppoon na moo fa nekk ak li am du benn waaye nag li nga wax noonu nag faraay ñëw baam li ëpp solo daal mooy ñun suñu état yi ñoo war a jël seeni responsabilité te nag soo xoolee fii Sénégal li fi xew yaa ngi gis affaire université bi fan yii yaa koy gis. affaire bourse yi. affaire bourse maa ngi ci doon wax keroog mu ne man am naa ci fan yii maa ko doon wax am na jàngat yu ma ci am na jàngat yu ma ci am. yaa ngi gis tamit maanaam suñu données yi ñuy piraté. soo xoolee nguur gi depuis bi mu ñëwee ba léegi. nguur gi depuis bi mu ñëwee ba léegi presque soo xoolee au début yaakaar naa trésor la woon yaakaar naa trésor la commencé woon. fan yii gis nga daaf te yaa ngi gis ñu naan données yi sax ñoo ngi koy publier ci dark web ci dark web bi. léegi tamit maa ngi gis bët ki démb xaw ma ndax ça avéré ou pas. li ñuy wax phénomène les données nga xam ne maanaam ñoom ñoo yor les données de l'État. ñu ne ñooñu dañ ko pirater. loolu xaw ma ndax ça avéré ou pas j'ai pas vérifié quoi. dëgguma ko sax. boobu moom j'ai pas vérifié. mais te teewul gars yaa ngi ci àll bi di def politique quoi maanaam. man vraiment wax dëgg yàlla Omar Moustapha man. mooy ma la wax des fois soo léegi dama dem ba nit sooy tudd mbiru état man damay xaw a mel ni ku découragé quoi. yàlla xam na ko parce que yow da ngay gis ne ñun suñu pays yi amul lenn loo xam ne nekkul loo xam ne dañ cee war a taxaw lépp maam fépp ay métti fépp am problème. mais nous trouvons toujours le temps de faire de la politique. oui te politique aussi dafa am foo koy dafa war a am temps quoi Cheikh bu fekkee da nga dafa war a jamono bu campagne ñëwee ñu xam ne jamono bi jamono politique la ñiy politique ak ñi bëgg a voter bu ñu jógee si loolu après nit yi dellu ci Cheikh si li nga xam ne moom la ñu campagne woon gëmloo ko nit yi après ñu avancer quoi man loolu laa gis mais benn dëkk bu nga xam ne Cheikh élection dafay passé même pas 1 an ba politique ba élection ñëwaat quoi mais après ça veut dire que problème fi mu nekk lii yenn dëkk yi ak États-Unis loolu la ñuy def nga xam ne suñuy fal président dañuy falaale yaakaar naa les sénateurs la les sénateurs xaw ma les gouverneurs am na la ñuy falaale. C'est ça du loolu chambre des représentants. waaw si élection yi. élection présidentielle c'est ça ci lañ koy defaale. man pour man suñu dëkk yi loolu la ñu war a def lépp luy élection ñu koy def maanaam 5 ans bu ne ci benn bis bi 5 ans bu ne ci benn bis bi. nga xam ne suñu paree dañuy mën a jëm nag ci liy doxal réew mi suñ jamaatee ba 5 ans yi war a mataat ñii si ñuy def seen i campagne politique ñu def seen campagne politique mais léegi su loolu weesoo ñu nekk ci liggéey mais da ngay gis léegi xoolal non mais c'est grave gars yi léegi presque politique politicienne la ñuy def maanaam yow li nga war a liggéey mu ngi ne xas ci réew mi mais vous trouvez toujours le temps di def ay dépenses xool li ñu fi doon wax ay jamono ci affaire assemblée ak certaines affaire oto yooyu maa yow fi réew mi toll un pays en ruine maam lu mën a xew mën ngeen fexe ba am loo xam ne di ngeen ko mën a jëndee oto
léegi nag yii yëpp ñoo këpp suñ kaw ñu di ko xool mu nekk un problème. non mais ça veut dire que yow da nga naan ñun nos pays là. kañ la ñuy génn ci situation yu mel nii. kañ la ñuy am benn état bu sérieux. boo xam ne day xam lan mooy ses priorités. mu di ko def. ñu jublu si liggéey bi te bàyyi wax ju bëri ji ak. waaye jublu si liggéey bi sécurité yaa ngi gis léegi ci wàllu sécurité bi. te yàlla xam na ne biñ faaloo def naa ci vidéo di wax loolu. yi nga xam ne ci la leen nit ñi di gën a xaar. te sécurité dara waru ko jiitu ci loolu te lii nii yaa ngi gis problème sécuritaire bi. sur le plan de la santé. problème mu santé publique. est-ce que léegi nit ki amati na sécurité sax ci wet googu. waaw sécurité bi moom des na Cheikh. des na d'après histoire bii lii nga wax. ay nit ñuy wàlle ab tawat. te tay ko ngir alal. lu doy waar. ngir alal. lu doy waar ba pare di ko wàll. ñu ne un nombre incalculable. non lu doy waar la Cheikh xam naa Cheikh ñu wax sunu mbokk ñi nga xam ne ñu ngi déglu rek ànd ak ñun ci émission bi ku ci bëgg a voté bokk si kii bi mun nga woote si 212 219 9695 wala nga woote si WhatsApp bi 347 952 0369 347 952 03 69 waaye kii la Cheikh continue Cheikh. non doy na waar ça veut dire que Omar Moustapha man de wax dëgg yàlla kaa bii nii fan yii moom. te nag am na ci yoo xam ne du lu bees quoi fii Sénégal. du lu bees yàgg nañ fi wax loolu. yàgg nañ si affaire ngóor jigéen yàgg na fi. man dafa bëri yoo xam ne dama ko daan gis damay wax ne mais ñun suñu état yi kañ la ñuy normal par exemple nga gis bàyyi depuis bu yàgg. nit ñi di wax ne réew mi fii affaire ngóor jigéen mu fii gën a law. affaire jigéen ko bi ñuy wax lesbianisme mu gën a law. nga xam ne yooyu yëpp yow da ngay dégg tout le temps ñu di ko wax. léegi ñu dem ba léegi ngay gis na sax ñoom dafa mel ni wala bokk nit ñi koy nuru bokk nit ñi koy nuru daanaka léegi na bootuñ. ñu ngi ci internet bi di wax di ubbi seen gémmiñ yi sa waay. di waxee noo xam ne kenn xamul lu mu doon sa waay yoo xam ne yow suñ ubbee seen gémmiñ yi balaa ñu ko tëj rek nga tayal ba sant yow yàlla xam na ko. non c'est grave yàlla xam na ko di ñàkk bopp yoo xam ne yow. sa waay doo xam sax yow lu mu doon. non amul non bëri na. mais ñoom loolu seen problème la ça veut dire que nit ki yow yàlla moom lii la wax. maanaam la mu wax ci nit luut ya lañ doon def muy parce que loolu gis naa sax réew mi même su gars yi di wax criminalisation foofu la ñu war a jëm ça veut dire que yàlla moom da doon wax rek maanaam dikkee bànneex góor walif jigéen innakum la ta'tuna rijaala shahwatan min duni nisaa ñoom dañ daan dikkee te yàlla wax da wax ne maanaam loolu ñuy jëf ngóor jigéen ak mbonte la loolu la ci yàlla jàngale yàlla mu ne ñoom dañ daan dikkee bànneex góor walif jigéen ça veut dire que ñoom dañ doon chercher maanaam plaisir ci góor seen moroomu góor ni ñoom ça veut dire que yàlla nekkul l'acte rek lay wax mais le simple fait de chercher du plaisir ci sa moroomu góor loolu mooy li bon léegi nag ay nit ñoom ñu nekk ca suñ ca nekkee dans le cadre privé c'est leur problème damay wax ne islam sax lu feeñ lay àtte islam lu feeñ lay àtte mais problème am na ñoom ñu ne def nañ ay aveu pare ñu ne léegi dañ doon wàll ay nit feebar te tay ko parce que dafa am benn nit bu nekk ca kaw boo xam ne loolu la bëggoon ñu koy def di ko filmer ñu koy def ñuy xool les enfants les plus vulnérables xale yi nekk ci mbedd mi mais li wax ci protection de l'enfance problème la gis ay xale yu ndaw ñu naan xale yi ay buuju leen ñii ci suuf point comme bu njëkk ba lañ daan dégg ñii suuf point la ñuy dëkk xale yi fii la ñuy nekk dañuy ci ñum tudduwaay dañuy 15 dañuy lii dañuy laa protection de l'enfance alal am na nekk lan mooy liggéeyam ndax dafa war a bàyyi xale yi nii di leen seetaan ci nii ñu ne léegi xale yi yalwaan xale yi dox ci mbedd mi di yalwaan ak xale yi nga xam ne xëy na dañoo maam seeni parents dañoo pauvre ñooñu leen gën a def cible waaye léegi ñooñu suñ leen defee cible suñ cible ñooñu maa lañ bëgg ñooñu mel ko ñu mel ko ba pare
léegi ñooñu suñ leen waajalee pour ñan lañ leen di waajal. waaw ndax ay nit yu pauvre lañ leen di waajal déedéet ay nit ñoo xam ne am nañ les moyens te moo xam fu ñu mën a bàyyikoo nag ci àdduna bi. ñooñu la ñuy te yooyu yëpp dañ koy bàyyi ñuy dox ci réew mu mel nii. te soo waxee fii Sénégal nga dégg te da ngay gis ñoo xam ne fii la ñu ngi leen tudd ci affaire yi dañuy wax di waat barke sëñ diw barke sëñ diw li ma doon wax. damay wax ne suñu réew mi même ñi ñuy tuddee sëriñ ci ay jamono ay at ci ginnaaw doon naa ko wax. am na ci ñoo xam ne suñu amoon ful la sax day nit dina leen tudd seen maam wala tudd seen baay ñu ne ko bu ko tuddati. vraiment vraiment. mais xoolal Sénégal ni mu mel. voilà mais ñuy wax naan ay ñu ay 95% de musulmans. non yow jëf bii nii waxuma ay nekk ay ci ay borom ñaari tur yi wala yooyu déedéet. waaye yow wàllu nit feebar te tay ko. ndax ku nit dina ko def. non mais xam nga Cheikh 95. ndax ku gëm yàlla dana ko def. non non. xalaatoo ko. non duñ ko def non 95 musulmans moom Cheikh loolu nit ñi ñooy wax lu leen neex rek mais est-ce que sax am nañu 10% musulmans. est-ce que am nañu foofu sax 10%. non 10% suñu amoon dëkk bi day jàpp 10%. 10% waxoon naa ko yàgg. non wax naa ci vidéo bi. non 10% fi 1% bi ci 1% bi sax dañ koy gis. 10%. waxuma sax ay affaire ay maanaam ay 10% de musulmans wala nang. waaye damay nit ku gëm yàlla dëgg ngëm rek. am na doxalin yoo xam ne. dans la vie de tous les jours mënu ko. ku gëm yàlla dëgg gëm. am na doxalin yoo xam ne mënu ko te yow xoolal suñu société. xoolal ci wàllu insécurité bi agression bi nangam yow presque foo xool problème la. oui mais Cheikh xam naa ne loolu waxtu bi ngi ñuy jàpp Cheikh am nañu presque 30 secondes mais li ma bëggoon laaj rek sa xalaat xam naa nu mu gën a gaaw parce que ñi fi nekk nii bi ñuy campagne dañu am lu ñu gëmloo woon Sénégalais yi ne ñoom lii bu ñu toogee lu ñuy njëkk a criminaliser la te bon ba léegi dara xewul si lu gàtt rek 10 secondes Cheikh lan moo tax nga yaakaar ne affaire bi lan moo tax mënagul nekk ba léegi comme ñoom niñ ko diggee. non loolu mënul yomb moomuñ seen bopp moomoon suñ bopp rek mu mën a nekk mais moomaguñ suñ bopp. kon Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa ne am nga 10 secondes Cheikh waxtu bi dafa gàtt comme ni ko sëñ Guèye di waxee rek. sant yàlla. waaw di la jaajëfal ñëpp di doon déglu macha allah jërëjëf Cheikh kon xam naa ba next week incha allah ñu ngi leen di jox daje Omar Moustapha Mbow Cheikh Mbacké Sakho ci WPA